asalaamaaleykum chers internautes maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen remercier ci seen présence bi ngeen am encore une fois sur Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal. bu dee abonné goo nag ñu ngi lay ñaan nga abonné nga aimé nga commenté nga partagé pour aider li nga xam ne mooy chaîne bi. sujet tey bi nag nar a porté ci benn document boo xam ne benn groupe secret comme genre franc-maçon interposé franc-maçonnerie moo nekk ci ginnaawam moo ko bind mu nekk ay propos yu grave yoo xam ne mooy 5 agenda 5 plan li ñuy nara def doomu aadama. document bi nag mu ngi tudd The Secret Covenant mu nekk benn document bu mu leen nara traduire la ci wolof su ko defee ñu daal di tàmbali. bismillah. musoo leen posé wu la question lu tax yenn guerre yi toujours yenn même endroit yi lay am Moyen-Orient Afrique zone yi nga xam ne dafay bëri or pétrole ay richesse sous-sol wala sur le sol mu nekk toujours comme si ñoom daal ñoo nekk nit yoo xam ne mënuñu dëkkandoo nekk ci jàmm tout le temps dañuy nekk ci ay problème mu nekk nag situation boo xam ne du hasard du loo xam ne dafa ñëw nii parce que ay nit yu bon lañ dafa am leneen lu nekk ci ginnaawam dafa am ay nit yu nëbbatu ci ginnaawam di ci profito ay nit yu liggéeyal seytaane ay nitu seytaane ci biir texte boobu ñu ci wax donc ne dañuy daal di créer benn fen benn illusion benn mensonge boo xam ne dafay rëy mag tellement que doo ko mën gis doo ko mën comprendre nii soo ko xoolee dafay mel ni asamaan bi nu lay muuree noonu la fen bi illusion bi di muuree dalay ëpp bopp wante ñi nga xam ne dinañ ko mën gis dinañ ko mën comprendre bés buñ ci waxee dañuy daal di def en sorte que ñëpp a foog ne dañoo dof ay complotiste la bu ñu génnee ci biti ku nekk na def comme si xamul sa morom wala musul gis sa morom su ko defee duñu mës a def lien bi ci suñuy biir duñu xam ne ñun ñoo nekk ci ginnaaw problème yooyu yëpp te benn organisation benn tête bi benn bopp bi moo nekk ci ginnaaw problème yooyu yëpp am ci àdduna bi suñu plan dinañ ko réaliser wante nànk-nànk luñ koy def goutte par goutte pepp par pepp pour que ñoom ñu bañ a xam dara wala ñu bañ a yëg ne loolu mu ñu am su ko defee changement bi duñ ko gis pendant que ñu ngi ciy liggéey wante balaa ñu koy gis fekk ce sera trop tard def nañ ko lépp bu mu jaar yoon bu mu pare comme que nag secret bi ñun ñoo ko xam ñun ñoo leen nara nag jiite ñun ñoo nara nekk seen kaw su ko defee ci secret ak deret bi nga xam ne moo ñu boole ñu daal di àndandoo nekk mbooloo liggéey képp ku bokk ci ñun xam secret bi ba pare génn wax ko ci biti dañuy jël sa bakkan dañoo war a def en sorte que ñoom ñi nga xam ne bokkuñu suñu biir duñu gudd fan ba pare seen xel dafay daal di faible maanaam seen xel dara du ci nekk mais en même temps dañuy def semblant que ñoo ngi leen di jàngal dara mooy école bi. defe naa ne loolu moom ñëpp remarqué nañ ko à ce point ñi jàngi école rek ñoo ko xamagul mais ñi nga xam ne jàng nañ école ba pare ba génn dans la vie réelle gis nañ ne di ci ëpp ci li nga la jàngal utiliser woo ko mosagoo ko utiliser ci problème mosagoo am situation ba nga ne di jàngoon nañ moo ko école xaaral ma appliquer ko. dinañ utiliser li nga xam ne mooy suñu xam-xam science bi ak technologie bi pour que nànk-nànk ñu def lu ñu bëgg a def te ñoom duñu mës a xam li xew. dinañ def ay métaux maanaam ay weñ am na ay genre weñ yoo xam ne mën nga ko def ci ñamu nit wante baaxul ci xelam. dinañ def tamit ay accélérateur d'âge maanaam ay garab yoo xam ne day tax nga gaaw a màgget ay sédatif mu nekk genre garab boo xam ne moom la ñuy piqûre dof yi ci hôpitaux yi pour que ñu ne zëmm rek dootuñu bouger loolu yépp dinañ ko def donc ci suñuy ñam ak suñu ndox ak sax ci ngelaw bi ci air bi nga xam ne moom li ñuy noyyi ñu ne dinañ ko def fépp de telle façon que ñun ñëpp ñu daal di àndandoo perdre suñu xel ñun ñëpp àndandoo dof ak li nga xam ne mooy métaux yi dinañ defar li nga xam ne mooy ay garab yu leen nar a jox daal di leen gëmloo ne garab yooyu daf leen di fecc alors que garab yooyu dafa nar a créer yeneen feebar su ko defee ñu indiwaat yeneen garab pour faj feebar yooyu nga xam ne garab yooyu ñoo ko indi ainsi de suite ñu continuer di leen empoisonner ci seen der ak ci seen gémmiñ nànk-nànk dinañ yàq lépp li nga xam ne mooy seen xel ak seen appareil reproductif maanaam say bututu jurukaay nañ ko yàq dinañ leen jox ay poison ba ñi nga xam ne mooy seen doom yi dinañ judd wante di ñu indaale bakkan wante duñu xam ne garab yooyu ak li nga xam ne moom lañ def ci seen ñam yi ak seen ndox yi moo tax seen doom yi dinañ juddu te duñu indaale bakkan poson bi dinañ ko def ci li ñuy lekk li ñuy naan li ñuy sol ak li ñuy nooyi dinañ leen gëmloo ne poson bi ñu leen di jox lu baax la ci ay image ak ay musique yoo xam ne yu neex la yoo xam ne dalay amuser comme publicité yi ngay gis bonbon yi céréales yi ak ñoom seen nga foog ne lu baax la parce que image yi dafay rafet nga yaakaar ne loolu mën nga ko jënd jox ko sa doom wala jënd ko lekk ko fekk poson la dinañ def en sorte ñu jël ay nit comme un modèle ay nit yoo xam ne moom la ñuy topp comme influenceurs yi stars yi ñoom nag ñoo nar a promouvoir
poson yooyu ñoom suñ ko gisee ñoom ñu koy lekk di ko utiliser ñoom tamit dinañ daw jënd ko utiliser ko lekk ko. dinañ gis suñu ay produits ñu koy utiliser ci biir film yi ci série yi ci clip yi su ko defee suñ ko màggaalee dañuy dem ba yaakaar ne loolu mooy normal daal di habitué wu ci loolu di ko utiliser foog ne loolu mooy yoon. en réalité duñu mës a xam lan lañ ci jublu ak lan moo ñu tax a jug. bu ñu demee hôpital di jur doom seen doom yi dinañ leen injecté ci seen biir deret ay poson yooyu mooy vaccin yi mooy garab yi nga xam ne moom la ñuy injecté xale yi à un très jeune âge donc di leen jox yooyu te amoon na fi sax période crise feebar boobu ñu doon forcer nit ñi ñuy porter masque bi waxuma sax tur bi parce que boo waxee tur bi dañuy signaler vidéo bi donc ñu indi woon fi ay li nga xam ne mooy seen vaccin yooyu di ko jéem a forcer nit ñi te au final bi ñuy jàllee toog lu yàgg gis nañ ne dafa amoon ay effets secondaires ay nit ñi commencé di am ay problèmes cardiaques ay problèmes rénaux ay problèmes infertilité et cetera. te li ngeen ci xamul li gën a neex mooy ñi defar vaccin yi ak ñi nga xam ne ñoo programmé vaccin yi kenn vacciné wu ci. dinañ teel a commencé loolu ci ñoom fekk bi ñuy nekk tout tànk soog a jëm mag su ko defee di nga koy tàmm. tamit dinañ ciblé li nga xam ne mooy seen doom yi à travers bonbons yi sucreries yi bu ñu lekkee bonbons sucreries yi ba seen bëñ yëpp yàqu suñ koy suñuy defaraat donc bëñ yi di ko plombé diñ ciy daal di def ay wëñ ay métaux lourds yoo xam ne day yéeg ba ci seen xel daal di leen gën a affaiblir niveau esprit su ko defee seen xel yi ndax ñu tëxët dinañ leen jaay doole wan leen suñu puissance su ko defee suñ jàkkaarloog ñun diñ ñuy ragal ñoom ñëpp nar a màggandoo ak feebaru dépression yéex pata boole ci suñu ñëwee si ñun di wut ndimbal pour que ñu faj leen ñu daal leen jox ay poson lii moo tax bien choisir ci docteur bi ngay dem am importance parce que am na ay docteurs yoo xam ne di lay fourgué ay garab rek seen yoon nekku ci par contre am na ay docteurs yoo xam ne di ngi naan la demal nga jël seen dëkk nga wut ngeer wala nga wut nangam ay xob yu mu lay prévenir parce que moom ci boppam xam na ne garab yu bëri yi daf lay feebarloo du la bëgg a jox garab yu bëri waaye ñi nga xam ne di nga lay surcharger jox la ay garab yu bëri ñoom ñoo ñu bon ñi plus ñu leen di prescrire ay garab plus ñi nga xam ne mooy puissance yi nekk ci ginnaaw pharmacie yi maanaam ñiy defar garab yi di leen jox xaalis ba fi may toog nii di wax ak yéen su ma angine nepp laay naan su ma amee yeneen problème damay xool ci médecine traditionnelle bi ba pare su ma ñàkkee pexe ma soo ko xool leneen dinañ fexe ba duñu tal leneen duñu xalaat leneen lu dul xaalis ak matériel fi ñu koy wutee duñu am benn connexion ak li nga xam ne mooy seen yàlla ak li nga xam ne tamit mooy seen xel yi ñun ñoo koy moom te lépp luñ leen wax ñu def moom lañ nar a def te képp ku bañ a def liñ la wax nga def dinañ créer yeneen situation yeneen façon altérer yàq sa xel pour que nga commencer di def comme li ñu bëgg nga def dinañ leen tiital jël tiit boobu transformer ko en arme dinañ jël ñaari gouvernement créer ay problème ci seen diggante wante kenn du xam ne ñun ñoo nekk ci ginnaaw ñaari gouvernement yépp exemple tout récent bi ma leen joxoon mooy bi nga xam ne mooy entre Palestine ak Israël li nga xam ne mooy Hamas bi ñu gëstoo ba dem ba ci biir dañoo gis ne ndekete Israël ñoom ñoo joxoon xaalis dooleel ñi nga xam ne mooy Hamas te ñu commencé di ko xeex léegi naan ay terroristes lañ di bombarder foofu Palestine problème yi am instant bi Congo donc tout récemment laa ci bàyyi xel li nga xam ne mooy millions de nit yi nga xam ne ñoo ngi leen fay rey tamit ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw di créer ay problème en même temps nit ñi di reyante ci seen biir ñoom nag ñoo ñu jël di dugal seen poche météo yi di dugal seen poche xaalis bi population bi nekk di souffrir di reyante kenn lekkul kenn naanul kenn nelawul ñuy continuer di wax ci texte bi ne non seulement dinañ réaliser li nga xam ne mooy seen objectif wante kenn du xam li nga xam ne mooy seen plan kenn du ko découvrir dinañ jël nit ñi liggéey loo leen ba ñu dee en même temps ñoom ñuy dugal seen poche di enrichir te duñu def dara comme ni ngay jógee 8h ba 9h di liggéey ba 17h 18h 19h wàcc sonn bay bëgg dee boo yeggee sa kër doo am sax temps lekk nelaw xëyaat jugaat defaat la même chose di leen liggéeyal ñoom ñuy gën a riche yow dara doo ko am liñ lay fay saawaay du la sax mat fin du mois loolu moo tax tamit ci biir école yi diñu jàngal yenn yi important yi comme mbirum finance mbirum entrepreneuriat kenn du leen ko jàngal affaire yu ñàkk fayda rek li ñu jàngal nit ñi loolu yépp c'est fait exprès c'est pour garder nit ñi sous contrôle pour que ñu continuer di leen liggéeyal comme ay esclaves d'ailleurs sax noonu la ñuy woowee nit ñi ay esclaves la ñu jàppee ñu ne nag ñoom seen famille du mélangé wu ak suñu ñun maanaam ñoom dañuy beru seen biir di takkandoo ci seen biir wante duñu mës a wàcc ci ñi nga xam ne mooy ñun pour takk ci jabar wala takk jëkkër dinañ utiliser li nga xam ne mooy religion yi gëm-gëm yi ak yenn croyance yi pour que ñun ñëpp daal di jaxasoo réeroo ñëpp séparé ku nekk beru ci sa côté su ko defee groupe bu nekk di jug di xeex keneen kii yaakaar ne kooku mooy sa noon fekk say vrai noon ñoom la ñoo ngi nëbbatu ci ginnaaw di indi situation yooyu muy indi ay problème ay guerre ay situation yu indi instabilité ci société yi ci gouvernement yi tamit boo
boo gisee yenn président yi di am yenn comportement yi di indi ay problème ci biir société bi te mënoon na wax benn simple phrase boo xam ne dina apaiser situation bi nit ñi duñu xeex loolu la ñoom ñoo nekk ci ginnaaw di créer ay tension ñu ne nag bés bu population bi rebelle wu dañuy daal di jóg écraser ñu comme ay mbóot comme ay insectes te tamit dañuy daal di dugg ci suñuy biir recruter ci suñu ay morom pour gën a yokk li nga xam ne mooy jaxasoo bi pour gën a yokk li nga xam ne mooy seen ay plan pour mën kaa mener à bien seen but ultime nag mooy suñu xel yi bañ a mës a yëkkatiku mës a yegg foo xam ne ñun ñëpp dañuy yeewu mën a gis clairement li xew li am ñoom li ñu nekk di def ak seen plan bi nga xam ne moom lañ tëral di ko def nànk-nànk di ko doxal nànk-nànk ñuy wax toujours ci même document bi ne bés bu ñu doxee ba àddina dox ba ñun ñëpp yeewu ba ñun ñëpp ñu comprendre exactement lan moo xew que ñun ñëpp amul benn raison ñoom ñu war a toog suñu kaw bopp bi di def li ñuy def di ñu liggéeyloo comme ay mbaam loolu mooy li nga xam ne mooy la fin de ñoom seen plan bi en quelque sorte ñoom ñëppay dee loolu mooy signer seen arrêt de mort loolu moo tax ñu nar a defar li nga xam ne mooy illusion de liberté maanaam di nga lay gëmloo ne yow vraie liberté nga am fekk ne loolu yëpp ay invention la du dëgg du amoo liberté en vérité en réalité yow esclave nga ñoom ngay liggéeyal ñoom nga fi nekkal loolu moo tax ñu war a def lépp lu ñu mën pour maintenir ñu ci benn état d'esprit de faiblesse boo xam ne duñu xalaat duñu yëkkati suñu xel yi duñu xalaat fu sori toujours dañuy yemet limiter suñu esprit yi toujours dañuy empoisonner ak seen métaux yooyu nga xam ne moom la ñuy def suñu ñam yi suñu ndox yi ba tax duñu xam exactement ñun suñu valeur par rapport ak ñoom te it bu dee yaa ngi seetaan samay vidéo bu dee yaa ngi bàyyi xel li may wax di nga gis rapprochement bi am entre yenn franc-maçon yi maanaam seen yenn rituels yi seen façon de voir seen façon programmation bi nu muy coller ak yenn programmation juif yi ak Talmud bi nga xam ne publié woon naa ko yàggul donc da ngay gis similarité yi am ci ni ñuy xalaatee te tamit waxoon naa leen fii seen ay rituels yu bari dañ ko jëlee ci li nga xam ne mooy temple mooy premier temple yi nga xam ne moo amoon foofu ci Jérusalem période roi Salomon bi donc mu nekk ay nit yoo xam ne principalement benn personne bi moom la ñuy xaar mooy ki nga xam ne mooy Dajjal mooy ki ñuy woowee tamit antéchrist voilà chers internautes yegg si nañ ci li nga xam ne mooy fin vidéo tey bi ma leen di remercier comme d'habitude ci seen présence bi nga xam ne am ngeen ko sur Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal te abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné nga aimé nga commenté nga partagé li nga xam ne mooy vidéo bi pour aider chaîne bi su ko defee ñu daal di joxante rendez-vous pour un autre jour une autre vidéo sur un autre mystère à bientôt.